Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo yéen a nga ca ginnaaw ndam lu rëy li waaye Yewwi am ci élection locale yi ñu génn bés bi le jour ci la nekk ni ki tey ji yëglekaay groupe immédiat bi ne nga yëg nga ñàkk yëg ndamu waa Yewwi li yow rek ci waa Benno Bokk Yaakaar ndax duma yi jàll na ba ci waa PDS waa Parti socialiste ak waa AFP ndax ñoom ñëpp jël wu ñu am ci élection locale yi daal moo leen yóbbu retraite yëglekaay groupe immédiat bi ne njiitu réew mi Macky Sall léegi nag leer na ndax foofu mu xoolaat boppam xoolaat bu baax xam ñu muy àndal ci réew mi ginnaaw jël waa AFP ak waa Parti socialiste yëglekaay bi ne ndamu waa Yewwi kon yamul rek ci waa Benno Bokk Yaakaar ndax gars Ousmane Sonko yi Khalifa Ababacar Sall dañoo duma waa Benno Bokk Yaakaar ba duma waale sax waa Parti démocratique sénégalais ak Bougane Gueye Dany le témoin ne waaye Yewwi kay waxtu wi kay ñu ngay émerger waa Benno Bokk Yaakaar waxtu wi ma ngay mel ni guy buy daanu waa wàllu nag fi mu ne nii moom kenn tegu leen i kër parti bi daan naax saay de Vox Populi ne Yewwi kay nee nañu nag am na ay diwaan yu bëri ci réew mi yoo xam ne dañ ko bëgg a foqali seen yoxo maanaam ci kaw gàttal muy Tëngéej di wax leen Nimzaat ba ca Géejawaay Mbàkke jàpp Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar nee nañu gars yi leen bëgg a jaay doole nangu ndam li seen kaw ba tax Déthié Fall mandataire national ni gars yi Macky Sall seen boobu nag ñooy manœuvrer ngir foqali ndam yi ci diwaan yi yëpp nekk fii ci réewum Sénégal La Tribune ne loo ci mën a dégg-dégg daal xamal ne nga yëg nga ñàkk yëg bukki bi maatoon Maître Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade mooy yor njiitu réew mi Macky Sall ndax seetlu gi mooy dëkk yi gën a ngand ci réewum Sénégal moom Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar daal dañ ko ñax L'Exclusif ne ndamu élection yi kay ne mooy ndamu gune yi ndax ñoom rek am ndam lu rëy ci élection yi ñu génn ginnaaw ndam li nga xam ne docteur Babacar Diouf am na ko Thérèse Faye Diouf am ndam ca Jareer Barthélémy Dias Ibn Jean Paul Dias wulli yu metti waa Benno Bokk Yaakaar fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal Birame Souleye Diop ca Thiès Ahmed Aïdara ca Guédiawaye Seydina Issa Laye Samb ca Yoff enquête fësal nataalu Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Hott Zahra Iyane Thiam Omar Gueye ak Aminata Assome Diatta ñi ñëpp di ay ministre yoo xam ne seen dëkk dañ leen wulli yu metti fa ñu dëkk laas ni waaye Yewwi kay xamee wu ñu ministre waxuma la directeur wala boog PCA ndax ñoom ñëpp lañu jàpp wulli yu metti bañ tëddee seen bopp L'Observateur ne nga yëg nga ñàkk yëg loo ci mënta dégg wulli yi daal metti na ndax da demal ca Fatick fukk ak juróomi commune yëpp waa Benno Bokk Yaakaar dañ ko ñàkk Matar Ba nag gaay yóbbu ko ci kanam cour d'appel ca Malem Odar nguur gi daa ñàkk commune yëpp ba ci département bi ca Kaffrine ñeent commune yëpp dafa rëcc ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi Libération ne waxtu wi kay waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci guddi gu bët setagul la ñu nekk ginnaaw jëli wi ñu amee ci ay gox yu bëri ci Sénégal Les Échos ni li wax ji bëri li am ba des mooy Idrissa Seck njiitu parti réew mi waa Thiès dana ko woon gannaaw ndax moom njiitu conseil économique social et environnemental Thiès gépp la ñàkk muy Thiès Est di Thiès Nord ba ci Thiès Ouest fépp dañ ko duma ba mu tëgal boppam yëglekaay bi ne tendance yi am ci ville bi docteur Babacar Diop la dëggal ni moo amagum ndam ci kaw Yankhoba Diattara La Tribune ne nañ ko wax dédee ndax mburoog sommi ci boppam moo xajam forox nëpp ënd teg ci du neexa naan de te jàngat bi gën a mag ci élection yi daal mooy transhumance yi yëpp gars yi di leen lapp yu metti ci seen diwaan loolee tax ba ma Macky Sall njiitu réew mi mënta ñàkk faw ay bopp yu bëri daal di daanu critique ne moo taxit kay moom Macky Sall nag ma ngay daas ngànnaay di xaar ndax ay bopp yu bëri dinañ wate ci nguurub Sénégal las ne Bamba Fall nag moo duma yu metti Cheikh Tidiane Ba ndax rawet nako lu jege junni fois lay fa jox kàddu gi professeur Moussa Diaw mu ne jële bi nga xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar am na ko ci élection locale yi mooy firnde nag askanu Sénégal gépp vote sanction dëgg lañu def jëmale ci Macky Sall ak i gaayam ma la ko wax de bés bi ne en tout cas nag waa Yewwi nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg a foqali ndam li ci ay gox yu bëri ci réewum Sénégal fu ci mel ne Thiès kaay bi ne dëkk ñaari gaar ca Tëngéej ak ca Wakhinane Nimzatt Sud Quotidien ginnaaw ndamu Yewwi ci ay gox yu mel ne Ndakaaru Diourbel Kaolack Ziguinchor waa Benno la ñuy bañ moo ñu suul leen te deewaguñu ndax seen jano tas nu xabaar ni ki démb ñoom nag fësal nañu ni ndam lu rëy la ñu am kon ci élection locale yi ndaxte nee nañu bu doon élection présidentielle kenn waxatu ko ndax gaay Ousmane Sonko yi ak Khalifa Sall fore nañu neew bu yàgg ndaxte El Hadj Kassé nee na ci 43 départements yi am ci réew mi yëpp fanweer ak ñaar yi yëpp seen loxo la nekk laas ne waa Benno Bokk Yaakaar kay nee nañu am ndam ci élection locale yi ndax ci fukk ak ñeenti région yi ci Sénégal wër nga këpp fukki yi kon ñoo ci teg loxo critique ne waa Benno kat dañoo ñàkk ci diwaan yi am ndam ci yeneen diwaan yi bés bi le jour Walfadjri Sud Quotidien Les Échos ak laas ni ñaari soldaaru Sénégal ñoo daanu ci tollu xare yi ca Casamance te rébellion fa jaar bés bi ne tey suba la nettali gi ndax tey la jongante Sénégal Cap-Vert jëm ci huitième de finale yi tey la sunu tànk yi di banque ba faw mbaa mu tàlleeku ba faw ndax am ndam rek mbaa ñibbisi laas ne jongante Sénégal Cap-Vert tey la te max bi ñeenti waxtu la ci ngoon maanaam 16h ñu bàkku jëm ci làmb ji sunu làmb yëglekaay bi ne Balla Gaye 2 Gaynde Géejawaay gi Macky Sa Thiès ma nga ca France ndax day faju ji ndax ginnaaw ngay tàmbalee metti yëglekaay bi ne tey la face à face guy gi ak rëg-rëg nañu ànd ñun ñëpp dem ci réew mi quotidien yëglekaay bi ne benn lakk moo am ca coofi ca Podor benn tout tànk bu am ñeenti at moo ci faatu lakk ba defi doom mais da ngay seet loolu rek gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal
boutique yu Xelkom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelkom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong da yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 nan sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan Xelkom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelkom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey